jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi lu xew wala lu xewati Sénégal dëkk bu doy waar. waa mbokk yi lu dañu ne fukki million ak juróom-ñaar ñoo yeewoo ci réew mii. lu xew dëkk boo xam ne ñi fa ëpp ay jullit la ñu mbokk yi. war naa doon dëkku parparloo ci diine ji, parparloo ci tarixa yi, parparloo ci biir kër yi, parparloo ci politique gi nag foo ko natt weesu na ko. muy firndeel lépp moom. yow daal ki nga àndal ak ñi nga àndal ñoo baax. koo àndalul ak ñoo àndalul ñooy ñu bon ñi. moo ne li leen boole mu ëpp doole téeméeri yoon li leen taxale mbokk yi. l'islam boole leen, réew mi boole leen. lu xew mbokk yi li mët ta seetaat. lu ñu tere di weccee xalaat, lu ñu tere kenn ku ci nekk ñu nangul ko xalaatam mbokk yi te dox jëm ci li ñu amoon njëriñ, rawatina ci dëkk bu sell bii di Touba mbokk yi. fàttali nit ñi ne dëkk bii bi ko Serigne Touba di sanc ko ngir dafa neex utee koom, sanc ko ngir boo fi bayee day nangu, daf koo sanc ngir mu doon barab boo xam ne dañuy fiy defaroo di fi defare mbokk yi. tey lan moo xew parparloo tax na kenn ku ci nekk am nga sa leader jàpp ne moo gën ñëpp. xanaa da ngeen a fàtte ne yéen a bokk diine, xanaa da ngeen a fàtte ne yéen a bokk tarixa. yéen li leen boole mu ëpp téeméeri yoon li leen xàjjale. kenn ku nekk sos nga sa groupe WhatsApp mu gën di ñu xàjjale rek muy réseaux sociaux yi. yéen a bokk sant sos ngeen seen groupe, yéen a bokk tarixa sos ngeen seen groupe, yéen a bokk parti politique sos ngeen seen groupe. am na ci nag groupe yoo xam ne suppu kànja la ñëpp ci daje. ku xëy yaa ngi waajal audio bu tàng bu bon boo xam ne boo ko sànnee ci biir am sa mbokk jullit yoo xam ne seen xol dina ñuggi mbokk yi. lii war naa am fii ci dëkk bu sell bii di Touba mbokk yi. ñu dem ba bañante, ñu dem bay tamante dëmm. Serigne Touba musta bañ kenn. mbirim laj ñu génne seeni bakkan teg ci taabal ji. Serigne Touba musta tayle bakkanu taalibe yi. fanweeri at ak lu topp mu am ndam, xiiroowul ŋaayoowul ba Touba nekk la deuxième ville du Sénégal sur le plan démographique ak sur le plan économique. raw fuuf ay dëkk yu am juróomi téeméeri at mbokk yi. dénkuñu état, dénkuñu benn bailleur de fonds. def nañu lépp lu ngeen bëgg a defati dajaloo leen kenn ku ci nekk lamb ci jibaam teg ci taabal ji. ndax damay bañ ku leen mënal sañal leen. ndax li mëtt bàyyi xel mbokk yi. ndax yoon wi yoonu xaaraate la sàggante tax tey tali bee di tali Ndiouga Kébé dem ba kenn mënu faa jaar fee ca ñaari étage. yoon woowu moo jëm hôpital, yoon woowu moo jëm kër Serigne Mountakha ca Daaru Tanzil. bokki taalibe defar ko ci yitte ju kawe ja tey ñu sàggane ko ba kenn mënu caa jaar. kenn ku ci nekk yaa ngi xënte tabax sa kër ba mun a boy kare la ci biir kare la ci bëti. oto bi ngay jënd juróom fukki million téeméeri million nga di ko dawal ci mbedd Serigne Touba yi nga sàggane nii kenn jéemu ci dara di xaar ku ñu ko defaral. xanaa da ngeen a fàtte li Serigne Touba waxoon na kenn ku nekk ni ñaar fukk ak juróom-ñett. ndax damay bañ bu ëllëgee ku leen mënal sañal leen. tey ngeen di xaar ku leen warta sañal di leen mënal te tële jéemu leen ci dara di xiiroo ak di ŋaayoo. lu xew mbokk yi du ñu delloo si waat xel yi. waaye mbokk yi ku wax lii wax la ca des. waaw du ñu organiser transport bi ci dëkk bu sell bi di Touba. yow xanaa dangaa fàtte ne maas laa tax ñu bàyyi la ngay def transport. benn kayit buy wane ne war ngaa def transport amuloo ko. sa oto ñaari nit la war a yeb ngay yeb ñaar fukk mbokk yi. ñaar lan ci assuré mbokk yi. ñu bàyyi la ngay surchargé. maas laa tax nga yokk sa paas saa bu la neexee. bu ñu wootee njàngum alxuraan wala njàngum xasida ak bu ñuy fàttaliku suñu mag ñu baax ñi bokk yi. bu bokki taalibe yi di laxasaayu di dogale nit ñi di leen jox café ak ndox mu sedd yow yaa ngi yokki say paas bokk yi. lu xew xanaa dangaa fàtte ne état joxu fi kenn benn emploi. ay bokki taalibe yi seen ñàq la ñuy dundee ñoo sos seen bërëbu liggéeyukaay ñeneen di fa liggéeyee. tey nga xëy lànk di wane ne dégluwu leen baatu sëriñ bi baatu syndicat bi ngeen di déglu. xoolu leen njëriñu dëkk bi ak njëriñu waa dëkk bi njëriñal syndicat bi ngeen di xool. xanaa da ngeen a fàtte ne sëriñ bi nee na bëgguma ko am lu la naqari di génn ci mbedd yi dox, bëgguma ko grève. tey nga lànk gaare say oto ne kenn du dem jumaa ja, kenn du siyaare ji, kenn du dem marché, kenn du dem liggéeyi. ndax xam ngeen ne 300 francs lañ warulul dëkk bi par bés ñetti client 300 francs lan lañ def ci dëkk bi lu ngeen mën a teg gët. damay laaj rek ku xam wax ma 300 francs lii duñu ko xoolaat. te saa bu leen neexee ñu ne dégluwuñ sëriñ bi syndicat bi la ñuy déglu. gaare seen oto kenn mënta dem kenn mënta dëkk. sareet yi nga xam ne yërmandee leen fi bàyyi xëy di laaj nit ñi 200 francs pour daw diggante Mbàkke ak Touba. ana yërmande lu xew mbokk yi. ndax sëriñ Touba yeyoo na lii, ndax Touba yeyoo na lii, ndax sëñ Mountakha yeyoo na lii. nañ ko bàyyi xel ndax li wér te wóor kenn di ji gerte di deqi mango. jàngatu Baye Cheikh altine bu jot ci UCAB FM.